wala tusaaxibuhu te bul àndaaleeg moom bila tabjilin ci lul ak màggal fi zamanin ci jenn jamono ka dë bi haadal jiili niki baaxug gile maas laa taj xalanhu bul ko def misla saahibin kem moroom rek xadara moom teew na illal lësi ndare la nga xam ne laa budda mënta ñàkk minhu ci moom min dararin ci lor wastami na ngay déglu allësi lépp loo xam ne dal la ka tegtal na la àllahi ci moom mubaadiran ngay aji gaawe ko kooku xaal la mbir mu ngay aji gaawe ko walaw abatxu ak doonte bañoon na ko nafsuka sa bakkan wansur xoolal ilaa ma jëm ci la nga xam ne xadd nahaaka tere na la an walis ko wa firra te nga daw minhu ca loolee wajji tanib te ngay moytu xawaaka sa bànneex maanaam topp sa bànneex dafa jàll ci waxtaane ab dongo nu mu war a jàppe sëriñub tarbiyaam mu ne boo toogee fi sa sëriñ na nga moytu di ree wala ngay kaf wala ngay soow wala ngay geestu fu ne nga geestu jëm fa mbaa nga di yëngatu yu bari boo toogee fi sa sëriñ da ngay téye saw làmmiñ téye say cër yaru bul wax dara te du lu mënta ñàkk te itam boo àndeek moom na nga ko jox cër bu mat sëkk bul mel ne waa jamono ji nga xam ne nee na booba da ngay gis ku am sëriñ def ko ne moroomam rek loolu nag bul ko def ko muy sa sang yow nga di ab jaamam nga xam ne bala ngaa bokk ak moom lekk mbaa nga bokk ak moom toog ngant da ko waral rek waaye doo ko def ci lu dul ngant lépp loo xam ne itam moo seet ba digal la ko taxawal temm ci def ko fa saasay saasa doonte sax neexut ci sa bakkan lépp lu mu seet ba aayalu ko itam daw ko sori ko kem sa kàttan moytul sa bànneex yóbbaali la ca yaani dana jublu ni ànnaxoo naka moom yan haaka na la tere xanit daxki walis ree wa kasratil mashi ak bari kaf wa sax bi ak coow bi xadratihi ci ab teewaayam moom sëriñ bi wa kasratil iltifaati ak bari geestu maaxoo ànd ak moom waxan an taj xalahoo ak walis nga di ko def kas saaxi bi mu mel ne moroom illaa ma ndare loo xam ne laa budda mënta ñàkk min hu ci moom minat daruraati ci xeeti lor yi wa an tastamiha ak ngay diglu jami xama mboolem la nga xam ne ya muruka dana la digal bi ci moom watu baa jirahoo te nga koy gaawe wa in karihatu ak doonte sib na ko nafsu ko sa bakkan kiy jàng mu xoolaat wa an tastamiha jami xama jooju istamaha déglu na li ci ëpp day ànd ak ilaa niki ilaa jami hima fii nag dafa jekki-jekki def wa an tastamiha jami hama wa an tanzura ak ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne yan haaka dana la tere an walis ko wa tax tarisa te ngay wattandiku minhu ca moom wala taqrubahu te doo ko jege abaran mukk boo ko defee nag wala taqrubuhu te bul ko jege abaran mukk ba tey baax na bay di waxoon rek la sara ne la dama lay aaye ñàkki teggiin boo nekkee fi sa sëriñ niki di reeree ju bari mbaa di kaf yu bari mbaa di yëngatoo ko geestu fu ne nga xool jëm fa loolu lépp ñàkki teggiin la ba tey ngay moytu sa sëriñ nga def ko ne moroom rek loolu ëpp naa def da ngay jàppee sa bopp ab jaam def ko ab sang doo bokk ak moom dara di ko ci yemaleeg sa bopp lu may ngànta ko waral lépp lum la digal nga taxaw temm ci def ko donte neexut ci sa bakkan lépp lum la aaye nga taxaw temm ci moytu ko bañ koo jege mukk-mukk wala tosal te bul dañ za ihda indi boroomuk addiyaal ilih jëm ci moom bi maa ci lépp loo xam ne istata'ta mën nga ko
min xataa ci ak may wala ci ak jox la ñeel ko walaw qalilan donte day lu néew limtisaalima ngir topp la nga xam ne warada dikk na mbaa nga ne rot na min ànd xaaj nag moom addiya tasiidu day dolli xobba man cofeelu ka nga xam ne ya waddu dana sopp wama te lépp loo xam ne ra'aytahu gis nga ko yamilu muy jeng laxoo jëm ca moom fii amrin ci mbir mu man di doon ku nekkal daa taxarrin di boroomuk nattale li daaka ñeel loolee dañuy wax daa taxarrin di boroomuk nattale waaye mooy gëstu ak a farloo ka seet bu baax a baax wajji taxi dann te nga farlu baandu ci gannaaw ba fii isaalihi ci ak àggaleem fa inna xusnal fi'li naka rafetuk jëf ja fii ikmaalihi nekk na ci ak matalam dafa dellu ci mbirum sa sëriñ noo war a def ak moom mu ne foo toll dee ko jox addiya loo man rek bul ko xeeb ndax yàllaa tax ngay def te yàlla xeebut yéemut sëriñ ba it bu dee nangu rek ngir yàlla du xeeb du yéem kon nag lépp loo am lu mu tuut tuut bul ne xeeb naa ko joxe ko rek te yàlla tax ndax nee nañu addiya day tax cofeel yokku sa digganteeg ka ngay jox addiya ja mu ne it del jéem a dàkk bëgg-bëggam del seet lépp loo defe ne ak bëggam la yitteem jëm na ca boo ko joxee xolam sedd ca mbaa boo ko defalee xolam sedd ca ngay jéem a dàkkaafu loola mu yitteel la lool te it nga farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg ndax jëf ko dëgg-dëgg balaa sotti àgg mel nañ ko bëggee waaye tàmbali àggut nga bàyyi moom day tax sa aajo du faju wa kunta nga nekk muxtariman di aji ormal li kulli man ñel képp koo xam ne taallaq aju na bi ci sëriñ bi ahlan moo xam day ñooñ abidan ak ay jaam wa siwaahum ak ñu dul ñoom mutlaqan ak ñuñ man di doon la allahoo ndax lee moom yajoodu dana tabe laka ñel la bi nazaratin ci ab xool tanaalu boobu da nga amee bihaa ca moom maa la nga xam ne turiidu da nga ko namm bi nazaratin ci ab xool yuux nii ka bopp dana la doyluloo mawlaaka sa boroom bihaa ca moom xan kasratil kaddi walis barik coona fokku nekkal muntabihan di aji yeewu fa nadratul xubbi xoolub cofeel mina cheikh yi tukkee ci sëriñ bi ilaa muriidi yi jëm ci taalibeem ba xiya moom almazaya mooy ngëneel ya wala xolaa tey kawe ya wakku nekkal la da cheikh yi fa sëriñ ba ka mayti niki ab néew wadiha bopp tëraleef na ko bay na yadday maxaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja tantafiha kon nga jariñu mu ne it képp ku aju ci sëriñ bi moo xam day soxna yam yor wala ay doomam wala ay mbokkam wala sax ay jaamam ci jamono yi jaam amee ak sax sa mbokki taalib yi nga xam ne ñoom nga bokk sëriñ bi ñoom ñëpp foo toll dee leen ormal di leen jox cërte jëmmi sëriñ bi rekk tax mu ne nag nii mu la wax boo ko defee sa sëriñ du ñàkk rek bis mu xool la xoolub cofeel ak xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay doxe am lépp loo bëggoon sa aajo faju ndax ne sëriñ si am na ci ñu yàlla may ñoo xam ne suñu gërëmee seenub taalibe mbaa ñu xool ko rek xoolub cofeel ca la taalibe ba di doxe aajoom faju faaw mu am gërëm faaw defaru te du yàquleeti mukk-mukk moo tax mu ne xoolub cofeel bu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ab taalibeem daal na taalibe bi xam ne xool boobee lépp ay ngëneel la lépp ay kawe ki daraja la mu daaneele
boo nekkee fi sëriñ mu lay teete ci yoonu yàlla da ngay mel ne néew ak ka koy sang néew ba du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nangam def ma nangam ka koy sang rek moo koy wëlbatee nam ko soobe nam bëggee waaye néew ba moom mënta wane gennuk bëgg gennuk taamu boo nekkee fi sëriñ nag da ngay mel noonu fu mu la féetale rek nga féete fa lu mu la jëmale nga jëm ca lu mu la digal nga taxaw teem ci def ko lu mu la aaye nga daldi koy bàyyi wa in takun ndéem da ngaa nekk daa taallumin di boroomu xamlu lil ilmi ñeel xam-xam fa ba tax yi na nga sàkku lillaahi ngir yàlla ridal muallimi ngërëmul aji jàngale ja wa kunta nga nekk la daa cheikhika fa sa sëriñ kal mamlooki mel ne ku ñu moom maanaam mel ne ab jaam bu ñu moom te bulux kon nga jote bi ci moom darajatal mulooki darajay buur ya waalam te nga xam bi ànd na nafxa ci naka njariñal xam-xam laa yu naalu defu ko am illaa bi ijlaalin dara ci ak màggal boroom xam-xam yi xalaamaa ci kaw la nga xam ne xaalu wax nañu ko bi qadri ijlaalika ci kem sag màggal cheikhaka sa sëriñ tafoosu ngay tuufoo maanaam ngay amee bi maa ci la nga xam ne turiidu da nga ko namm wa bi te ci kem loolee taxoosu ngay làqe aliyum na barke ba fa kullu man képp koo xam ne lam yurdi gërëm loo wut cheikhahoo sëriñam ba falaa yanaalu du am fii tilmizihi ci ab dongoom maa la nga xam ne amala mébatoon na ko bal li fi nekk rubba shaxshin baraana jëmm yoolinu dana feeñal bil xuloomi ci ay xam-xam wala yanaalu te du am man koo xam ne yer kanu dana jeng ilayhi jëm ca moom aha dana yàlla nanu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen maxan boole seen min kulli ilmin ci bépp xam-xam lam yen faxan bab jëriñut aaliman aji xam dafa jàll nag ci noo war a fonke sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam sëriñ bi lay jàngal la wax ne nanga ko fonk lool ba mel ne moom it day buur di ab sang yow nag nga di ab jaamam di ab dak ci moom rek sëriñ bi lay jàngal daal xam-xam na nga mel ne yaay jaam ba moom muy sang ba wala mel ne mooy buur ba yow yaay dag ba mu ne te wóor la ne njariñal xam-xam ak barkeb xam-xam ñi ngi koy amee ci màggal boroom xam-xam yi te yàlla tax rawante na ka nga xam ne moo lay jàngal xam-xam ba kem li nga xam ne moom nga màggale sa sëriñ ak na nga ko fonke rek noona la sa xam-xam di baree noona la sa xam-xam di barkeele mu ne nee na nit sëriñ bi lay jàngal bu fekkee fonkoo ko jox ko cër bis boo demee bay jàngale sab dongo noonu lay mel du la fonk du la jox benn cër day mel ne la nga lebaloon sa sëriñ rek moom la yàlla fay ci sa dongo boobee mu ne sax baraana ko am xam-xam xëy na it bëgg na koo xamle te du gis kenn ñëw ci moom ne ko xamal ma dara fekk loola xam-xam ba ci boppam moo mel ne moo barkeelut ndax xëy na fonki wutoon sëriñam ba ko doon jàngal nam ko waroon a fonke ba xam-xam bi barkeel ndax bu xam-xam barkeeloon du ñàkk rek ñu ñëw ci moom di ko sàkku ci moom du ñàkk nu mu tasaaroo ba ñeneen jariñu ca mu daaneele ñaan yàlla musal leen yéen ñëpp ci bépp xam-xam bu amalul njariñ boroom jëmi xam-xam ci boppam du faral di ñàkk njariñ waaye nag mën naa bañ a jariñ boroom ndax fekk na la tee boroom jariñu ca moom la mu ñaan nag yàlla musal nu ci bépp xam-xam bu demee noonu yaa ni dana jublu
ni annahu naka moom ya'muruka na la digal bi an tuhdiya ci nga jox addiya ila shaykhika jëm ci sa sëriñ bima ca la nga xam ne istataata man nga ko wa in xalla ak doonte néew na wa anta taharra ak ngay nattale maanaam ngay gëstoo ka seet maa lépp loo xam ne ra'aytahu gis nga ko yamilu muy jeng ilayhi jëm ci moom fii kulli amrin ci mépp mbir wa an tajtahida ak ngay farlu fii irsaalihi ci àggaleem wa an tahtarima ak ngay ormal jamiha mutaalliqaatihi mboolem ñi aju ca moom min ahlin ci ñoñ wa abidin ak ay jaam wa ghayrihim ak ñu dul ñoom la allahu ndax lee moom an yandura mu xool ilayka jëm ci yow nadrata mahabbatin xoolub cofeel yuux nii ka bopp dana la doyluloo bi xaa ca moom mawlaaka sa boroom bi mu ñëwee saraa bi nag mu njëkk saraa la dellu ci sëriñu tarbiya ba ne la dama lay dénk sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla lépp lu am rek jox ko ko àddiye lum néew néew bul ko xeeb ndax yàlla xeebut te yàlla tax ngay def sëriñ bay du xeeb ndegam yàlla tax muy nangu mu ne itam ngay jéem a dàkkaafu ak bëggam di gëstu di jéem a xam lu mu bëgg rek ba mën ko caa taxawal loolu nay sa yitte bu baax ngay farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe bam àgg bañ a bàyyi te àggut di fonk ko ormal mboolem ñi aju ci moom ñépp muy soxnaam muy doomam muy mbokkam bu dee jamono jaam amee sax ay jaamam ak sax say mbokki taalibe yépp rek nga fonk leen ngir seet sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal loolu boo ko defee nee na mën naa am mu xool la xoolub cofeel xool la xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay jaare sa aajo faju faaw doo sonnati mukk ci àdduna mbaa ci alaxira fa inna bi qadri ijlaalil xaalimi naka ci kem màggaluk aji xam ja yakoonu lay nekke intifaahul mutaxallimi jariñuk aji xam lu ja waqad xiila waxee foon na ne araadana gis xaqa muhallimin aqi aji jàngale aw jabal ashiya yi mu gën a war ci mboolem yëf yi wa akadahoo tey gën jaa feddlikoom xaqan ci àq xalaa kulli muslimin war bépp jullit faxat xaq yeyoona an yuhdaa bu dee fi addiyaal ilayhi jëm ci moom karaamatan ngir teraanga alfu dirhamin junni dërëm bi taalimi xarfin ci jàngaleek aw araf waahidin wu di wenn la ma waxoon ci sëriñ bi lay jàngal moom la baa mu ne la sëriñ bi lay jàngal xam-xam nanga ko fonke rekk noona la sa njariñal xam-xam ak sa barkeb xam-xam di tollu ne am na sax ko waxan ci ñaari way ne gis naa ne daal jox sëriñ bi lay jàngal ak fonk ko moo gën a far lépp moo féete kaw lépp lu jullit bi war a fonk ka sonne daal la ca jiitu mooy fonk ak jox ak sëriñ ba nga xam ne moo koy jàngal mu ne yeyoo na wenn arafum la jàngal rek nga jox ko ci àddiya junni dërëm day wane ne mënoo koo fay rek lu baax lam la xamal doonte wenn araf la itam rek la nga ko ci war a jox ci alali àdduna ji kenn xamul nu mu toll boo ko joxoon ci araf wu ne ab junni it taxul nga jox ko àqam xataa laqad qiila ba waxeef na ne innahu naka moom muqaddamun luñ jiital la xalaa xaqil walidi ci aqi waajur kama qaala ni ki waxee baaduhum lenn ci ñoom ne uqaddimu danaa jiital ustaadi sama ustaas xalaa xaqi walidi ci aqi sama waajur wa in kaan ak doonte nekkoon na lii di ma ñeel fil walidi ci waajur wa albirru mbaax ga wa lutfu ak ñawante ga fa haasa kii murabbi ruuxi mooy aj yar ruuga
wa ruuxu te ruuga jawharun wurus la wa hadha kii murabbil jismi mooy aji yar yaram wa huwa te moom yaram wi sadafun kem aw xor la aw xor la hoo ñeel ko mu ne ñenn ñi àgg nañ ci ne ñu war a fonke sëriñ bi koy jàngal sax moo raw na war a fonke waajuram muy baayam ba ko jur ba am na ko wax ci ñaari way ne man day fonk naa sama baay waaye li ma koy fonk ki may jàngal la gën a fonk xam naa nag sama baay moom lu ne defal na ma ko yéen maandeem ci man àgg na fu ne sama lépp it moo ko gàddu waaye teewul daal ki may jàngal laay jiital na ma koy fonke duma ni fonke sa waajur ñu ne ko lu tax mu ne waajur wi sama yaram wi rek lay toppatoo di ma jox may lekk di ma jox may naan ak a fatu su ma wéradee mu faj ma waaye yaram wi moom ak dundam yàggut ndax fii ci àdduna rek la dunduk yaram wi yam lépp day soppi ku waat suuf nam bàyyi ko woon ci suuf ki may jàngal nag moom sama ruux lay defar moom lay yar te roogi bu ëllëgee ci lay amee texe kon nag ki ma defaral li nga xamee ni bu xasee defaru ma am texe teeg ëllëg moom laa war a gën a fonk ci ki nga xam ne taxaw na ma sax waaye li may sàmmal moom fii rek la yam du ko weesu fakkun nekkal bay na yedday ci diggante yaari loxoom kal mayti niki ab néew bay na yedday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja awil axma wala gumba fii tarixin ci aw yoon wasatal baxari ci digg géej maxa qaidihi ànd ak aji wamatam kama qiila niki waxee foon ne wa in saaxada ndéem dimbalee na almaqdooru dogal ba aw saaxaka wala màng la maanaam jiital la almuna mébadiya ila cheikhi xaqin jëm ci sëriñub dëgg baarihun koo xam ne moom day aj raw la fil xaqiqati ci xaqiqa muy tasawuf faqum jógal taxaw teem fi hawaahu ci bànneexam maanaam ci bëgg-bëggam wattabi te nga topp li muraadihi ñeel ak nameelam wadax te nga bàyyi kullama lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tussaani di ko def min qablu ca bu jëkk wa ku nekkal xindahoo fa moom kalmayti niki ab néew xinda muxassilin fa aji sang yuqallibuhu dana ko wëlbati macha la ko soob wa huwa te mbir moom motaa yoxon aji topp la ko li mujj wax nii ma nga dellu ca sëriñub tarbiya bi ki lay teete yoonu yàlla ba ci ñaari way yee nga wees sax dañ delloo woon ko ci sëriñ bay jàngale nam delloo ci sëriñ bi wane yoonu yàlla moo raw ndax sëriñ bi wane yoonu yàlla moom na muy defare nit ki ba mu taxe tey ak ëllëg kay jàngale jegewu ko man xaw nañoo wute lool ci mbir yu bare bare moo tax ñu ne woon biñ andee fii saraa bi moom dafa tegaloo wut bu fekkoon ne saraa bi lépp lu ci sëriñub tarbiya moom dañ koo sësale la sëriñub jàngale moom ñu sësale ko lay gën a neex a jàpp waaye taxul nag dara jafe ci lépp yomb naa dégg leer na nàññ kon lim daaneele mooy sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla danga koy jox sa lépp bàyyee ko sa lépp fu mu la jëmale rek nga jëm fa bul am sa taamuk bopp da ngay mel ne néew boobu nga xam ne dañ koo tëral am ku koy sang ka koy sang rek moo koy wëlbatee na mu bëggee wala gumba goo xam ne daa am ku koy womat ñu aw ci biirum ndox mel ñu nekk ci biir géej ka koy womat fu mu ko jëmale rek fa lay jëm xalaatuta jiyoog moom ci genn wet sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla it noonu rek nga war a mel ak moom mu ne am na ku waxoon ci yetti way ne su la dogalu bi yàlla dimbalee womat la ba nga àgg ci
sëriñ boo xam ne ku mat ab sëriñ la bu mën a àggalee ca yàlla kon day da ngay taxaw temm ci lum la jëmale rek nga jëm ca bul bëggati dara bëggal rek la mu bëgg lépp loo jàppoon bàyyi ko lépp lum lay defloo nga taxaw temm ci def ko lum lay bàyyiloo nga taxaw temm ci bàyyi ko mel na rek néew ak ka koy sang nga xam ne ka koy sang moo koy wëlbatee na mu bëggee waaye moom néew ba du taamu ne nii lañ may wëlbatee nii lañ may sange wal axu mbokk xàqan mbir mu muy dëgg-dëggi mbokk wal xalilu ak xarit sidxan mbir mu muy dëgg-dëggi xarit an daru moo gën a néew min kulli xalilin ci jëpp aji néew xàqan ci dëgg-dëgg ndax foofu moom allazi mooy ka nga xam ne ka xaw li man day mel ni waxi ka nga xam ne jalaa wuññ na maanaam muri na alxalaka lëndëm ga ne inna axaaka naka sa mbokk alxaqa may dëgg-dëgg mbokk man mooy ka nga xam ne yes xaa dana dox mbaa dana jëf maxaka ànd ak yow wa man te mooy ka nga xam ne yaduru day lor nafsahu boppam li yan faaka ngir mu jariñ la wa man tey ka nga xam ne ida raybu zamaani ndéem sikkus jamono saddaxaka xarte na la shattata mu teqale fii ka ci yow shamlahoo mbooloom liye ji maxaka ngir mu dajale waat la xultu wax naa ne wa man te mooy ka nga xam ne yux fii dana nëbbu alxanaa ñaawteef wa liyen faaka ngir mu yëkkati la dafa jàll nag ci wax boo mënta am sëriñ dëgg-dëgg ci yoonu yàlla kon nga fexe ba am mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg ci yàlla muy wax nag xarit dëgg-dëgg ak mbokk dëgg-dëgg ci yàlla nu war a mel mu njëkk a wax ne mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg te yàlla rek tax day mu mel na war a mel boole ca lu jafe-jafe la manees na ne moo gën a jafe lépp lu jafe moo gën a néew lépp lu néew ndax ne day mel nii nga xam ne moom la waxkat bii waxe woon te waxam joojee leeral na lépp lëndëmoon ci googu wàll kooku dane woon sa mbokk dëgg-dëgg day ci yoonu yàlla lépp loo nekk da cay nekk ak yow bëgg laa jariñ day tax mu nangoo lor boppam bu la naqari jamono jàppoon ba def la ay morso mu taxaw temm ci nga mel na nga meloon ba mu jaral ko moom léppam doon ay morso maanaam bu la naqari jamono jàppoon daal mel ni ku la daggate ba nga def ay morso moom du bañ a ñàkk boppam ak léppam ndax rek nga melaat na nga meloon di jëmm ju sotti ju mànkiwul dara sëñ bi ne ma dolli ci ne mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg te yàlla tax lépp lu xam ci yow loo xam ne mën naa tax sa daraja jëm suuf da koy nëbb ko làq ndax bëgg rek sa daraja jëm ca kaw li kaw fa xadd dakartu tudd naa jumlatan mbooloo minal adabi ci teggiin taqdi boobu dana faj kulla arabin jépp aajo li man ñeel ka nga xam ne laasamaha taqoon naag moom kaafiyatan bu di aju doy li man ñeel ka nga xam ne te amala seetantal na lahaa ñeel ko shaafiyatan bu aji saafara li man ñeel ka nga xam ne xadd xame la jëfe na bihaa ca moom dalilatan bu aji tegtal litil hijaa ñeel boroomam xel xalaa forooxi dal baabi ci bànqaas yi bi li bunt i niqtadaa ndeem roy na bihaa ci moom maxal xushooxi ànd ak ragal yàlla xataa yu kam mi la babam yi matal fu noonal adabi xeeti teggiin dane nag téere bi mi ngi bëgg a jeex ma lay xamal ne la tudd naa kat lu xaw a takku ci wàllu teggiin xëy na sax
lu doy yombut waaye ku xam li ma wax te jàpp ko bu baax a baax dana saafara samaru xol woo amoon ci teggiin. lu doy yombut waaye dana la doy ndax li ma jot a wax kat ku amum xel mën na cee jàpp tegtaloo ci ba xamee ci sax laa waxut àgge ci foo xam ne foogu ko woon. ci kaw nag mu xam li ma wax te jëfe ko bu baax te ànd ak ragal yàlla ak yaakaar ko ak sàkku ci moom mu àggale ko. ku def noonu daal day mujj rek xëy na xeet teggi ni neexut a matale yépp waaye dana mujj kon matale yépp ci coobare yàlla. tumatamin taraiqit ta'addub tumatamin taraiqit ta'addubi topp bokk na ci yooni tegginu fi'lu ko sag def maa lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihsaanin ànd ak rafetlu wa tarkuma ak bàyyi lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihjaanin ànd ak joonlu mooy ñaawlu. wa ba'duhum lenn ci ñoom sax xii la waxee foon na la ñeel ko ne ko man at dabaka anakan moo la yar ay li mu ci namm man anakan iqtadayta roy nga iqtadayta bi ci moom xatta haddabaka ba mu sellal la mooy ba mu yar la nga mel nii. fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa ad dahra ci jëpp jamono anzuru di xool ila jahli llazi jëm ci réerug ka nga xam ne dalaaluhu réeram nga xadin jalaa feeñ na. tuma akoonu topp danaa nekk zajtinaa bin di boroomuk moytu an walis ko. xunaa fii nag intahat la jeexe la mate xaatimatul jawaabi mujjug tontu lii. mu ne sax bala maa àggale way yi ma wax la fi sew boo xam bu mata jàpp la mooy sam xel bu fekkee dara sikku ca ngay xool bu baax a baax nit ñi koo ci gis na muy defee ak na muy waxe ak na muy soppandikoo xel mu rafet mu ne dana ko rafetlu nga daal di xam ne loolee teggin la lu rafet la. loo gis nag nit di ko waxe mbaa di ko jëfe mbaa dina soppandikoo te nga gis ne xel mu rafet mu ne daal moom dana ñaawlu lii dana joonlu lii dana ko finati nga xam ne loolee kon du teggin baaxut nga daal di koy moytu. mu ne sax am na kuñ daan yéem ci yaru ak rafet teggin ñu laaj ko ne ko waaw yow sa yar bii ak sa teggin yii foo ko jëlee ku la yar ba nga mel nii. mu ne dara xanaa ànd ak sama xel ak sama teey di seetlu rek su ma gisee koo xam ne daal na mu mel ak na muy soppandikoo gis naa ne xel mu rafet mu ne mu dara sikkut dana ko rafetlu ma xam ne loolee lu rafet la ma jéem koo roy ca loolee. su ma gisee na koo xam ne nee muy waxe mbaa nee muy jëfe mbaa nee muy soppandikoo daal menn xel mu rafet du ko rafetlu xel mu dara sikkut mu ne dana ñaawlu lii wala di xam ne loolee lu ñaaw la noonee mu ñaawee ca moom may su ma ko defee noonu dong lay ñaawe mu daldi moytu loola. mu ne kenn yoruma kat nii rek laa def ba mel nii mu mel. yaani dana jublu ne annaka naka yow in lam tajit ndee mën laa am a cheikha sëriñ ba kazalika naka noonee fala aqal la amul lu yées maanaam amul lu tane min an yakkoona ci mu nekk axan di mbokk xàqan muy dëgg-dëgg mbokk aw saaxiban wala muy àndaale buy dëgg-dëggi àndaale wal axu mbokk ma alxaqu may dëgg-dëgg mbokk huwa moom allësi mooy ka nga xam ne ashaara junjoon na ilayhi jëm ci moom alqaayilu aji wax ja ne inna axaakal xaqa al abiyaata toppal bayt ya ba mat wa anna haadihi ak naka lii ayyuhal muridoona yéen taalibe yi jumlatun mbooloo la minal adabi ci teggiin kaafiyatun bu di aji doy li man ñeel ka nga xam ne te am malaxaa settantal na ko shaafiyatun bu di aji saafara li man ñeel ka nga xam ne istaamalaxaa jëfandikoo na ko
yastadillu dana mën a tegtaloo bihaa ci moom allabi bu aji xellu ja xalaamaa ci la nga xam ne wara aha nekk na ci gannaawam min furuuxi haadal baabi ci bàngaasi bile bunt xataa yu kammila ba ba muy mottali fu noonal adabi xeeti teggiin bay li nga xam ne moom la mujj wax moom lay tàmbalee saraa ne la dama laa bëgg a xamal ne la soo mënta am sëriñ bu matub sëriñ ci sa digganteeg sa boroom fexeel ba am mbokk ci yàlla mbaa xarit ci yàlla boo xam ne mel na na war a mel te mu ne kooku nag noone waykat bi waxe woon na inna axaakal xàqa te ñu nett la ko léegi noonu rek la mbokk dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg ci yàlla war a mel mu teg ci ne la it lii ma jot a andi kat lu takkoo takku la ci wàlluk teggiin xëy na sax lu doy yombut waaye ku ko doyloo settantal ko mu daldi saafara samaru xol ci lu aju ci mbirum teggiin te it ku yeewu ku ne mën na cee tegtaloo di yéeg ba àgg ci yemukaay ba ci wàllu teggiin wa anna min tariqi ta'addubi ak naka bokk na ci yoonu teggiinu wa sabili tahaddubi ak yoonu yaru antanzura ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastahsinuhu danga ko rafetlu min ghayrika ci kullu yow fa tafxalahu te nga koy def wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne tastaqbihu danga ko ñaawlu fa tajtanibahu te nga koy moytu man ngaa jàng it fa tajtanibuhu kama qiila ni ki waxee foon ne ida ajabatka ndéem yéemuloo na la xisaa lumri in jikkoy ascam fa kunhu nekkal di moom yekkun kon nekk min ka ci yow maa la nga xam ne yoon jibuka dana la yéemuloo ndax fa lay sa xalal majdi déet muy nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga ya xaajibun jenn aji yiir maanaam jenn aji aaye yax jibuka jot dana la yiir ida ji taxaa ndéem bëgg nga leen a dikkal waxi la waxee foon na li ba'dihim ñeel lenn ci ñoom ne ko man addabaka ana kan moo la yar fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa anzuru di xool ilaa jahlil jaahiliina jëm ci réerug way réer ña fa ajtani bu te ma koy moytu wallahu yàlla nag al muwaffiqu mooy aji tawfiqale ja li sawaabi jëm ci jub wa ilayhi te jëm na ci moom al marji'u dellu ga wal ma'aabu ak dellu ga ba tey nasaluhu dal nu ko ñaan an yuwaffiqanaa mu tawfiqal nu wa ahibatanaa ak sunuy soppe li ma jëm ci la nga xam ne yurdihi dana ko gërëmloo xannaa ci nun wa yastamilanaa te mu nuy jëfloo fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm minnaa ci nun wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci yàlla al ali yàlla ki aji kawe al azim ki aji màgg wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hasbunallahu wa ni'mal wakil fa jàll àggale sara bi ne la bokk na ci yoon wa gën a gàtt ci nga ami teggiin dal di yaru mooy nga ànd ak sam xel ndegam xel mi dara sikku ci di xool bu baax a baax nit koo gis rafetlu na muy doxe nga roy ko xam ne noonu mu rafete ca moom noonu rafete ci yow koo gis te ñaawlu aw doxinam te fekk na sam xel moom rafet dara sikku ci koo gis aw doxinam ñaaw nga moytoo def ne moom ndax noonee loolee ñaawe ci moom rek noona lay ñaawe ci yow mu ne sax am na ku ne soo gisee nit naw ay jikkoom jéemal rek mel na mu mel ndax lu baax moom ku waaxu jëm ca amul ku lay dogale naa la doo ca dem gàtt yitte rek mooy tey dem ci lu baax waaye lu baax ak teraanga moom ku waaxu jëm ca amul dara luy dox sa digganteeg moom ne la doo ca dem am na kuñ laajoon ne ko waaw yar bi nga amee ak teggi na fet yi nga amee foo ko jële ku la doon yar mu ne kenn
xanaa di xool bu baax rek bu ma gisee koo xam ne xam naa ni mu mel moom ak xamadi rek moo ko yóbbe ma moytoo mel na mu mel bu ma gisee koo xam ne ni mu mel xam naa ne xam ak jëfe moo ko may ma jéem a roy ca moom mel na mu mel loolu daal nee na ci laa mele ni mu mel ci yar ak teggin mu ñaan nag yàlla mi nga xam ne moo mën a tawfiixal ak jaamam mu tawfiixale nu jub boole nu ak sunuy soppe tawfiixale nu lay tax mu gërëm nu sax ca loola di jëfe ngërëmam ba am ngërëmam ndax yàlla rek nee na moo am pexe moo am kàttan jaam amul pexe amul kàttan qad intaha jeex na mat na nahju qadaa'il xaaji téere bi tudd nahju qadaa'il xaaj yoonu faj aajo fi hasdi zarahi cheikhina ci góob mbayum sunu sëriñ addal xaaji kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji saxla ñeel yàlla al mu'inir raaji mi aji dimbali aji yaakaar xalal lazi ca la nga xam ne ata maye na ko min istixraajin ci ak génne chakartuhoo sant naa ko moom yàlla jàlla màgg na xalal ixraaji ca génne ga min ashaqaawati ci ak texeedi wal istidraaji akuk jayu mu ne téere bi tudd naxju qadaayil xaaj foofu la yam kon maa ngi dellu di sant yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar du tas sa yaakaar faaw mu dimbali la maa ngi koy sant ci lam ma génnee te muy loo xam ne ku ne bëgg na ci ak génn mooy texee di ñàkk a texe akuk jayu nee mi ngi dollee sant yàlla ci génn gi mu ko génne ci lépp luy xeeti texee di ak lépp lu di ak jayu maanaam yàlla jay la nga jayu te yëgoone jay na la yàlla dana di jay lool ña ko soob ci ay jaamam ba ñu jayu tumma salaatu topp dolli teral wa salaamuhoo ak jàmmam wala dolli wóoloom maxan boole seen alal lazi yàlla nekk ci ka nga xam ne jama ab boole na kulal masaaya mboolem ngëneel ya sayyidina te mooy sunu sang alhaadi kay aji jubal allasi ka nga xam ne xadd nafaa jariñ na muhammadin te mooy muhammad shafihi kulli shufaha may aji ràmm mboolem way ràmmoo ña wala kay aji tinu mboolem way tinoo ña sayyidina te mooy sunu sang almamduuxi kadi kuñ tagg fil qur'aani ci alqur'aan bil xuluqi ci jikko alazimi ji aji màgg wal ihsaani akook rafetal wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam al ixwaani ña di ay mbokk dawit taxaabu bi ña di waroomuk soppante bila adghaanin ci lu dul ay mbañeel gannaaw sant yàlla mu dellu baamuwaat julli ci yonante bi ne yàlla na yàlla doole saxal teraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne yàllaa ko jox mboolem xeeti ngëneel yi mu boole leen mu tudd muhammad yàlla may ko muy jariñu bay jariñ ñeneen te mooy tinu ñëpp bu ëllëgee am na tin mu mag a mag ñu koy tuddee ash-shafaat al kubra wax nañ ko ay yooni yoon day xeetu ramm boo xam ne yonante bi rek la ko yàlla jagleel mooy waa pénc ma bu ñu taxawee ba buñ leen doon jiital yóbbu sawara it taxawaay bi moom na jeex rek kuñ àkk rek ci yonante yi mu joxe ngànt ba agsi ci muhammad nag mooy ñaan yàlla mu tin jaam ñi àtte leen yàlla daldi nangu am tinoom daldi àtte waa penc ma tas ku ne jëm fa muy jëm sang boobu nag nee na muy muhammad yàllaa ko tagg ci alquran
ne ko yow de da nga amee jikko ju màgg màgg muy wa innaka la ala xuluqin azim yàlla na ko yàlla dool teranga ak jàmm dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yi nga xam ne dañoo doonoon ay mbokk te yàlla tax soppante te yàlla tax amuñu woon dara luy nuru xeetu bañante wa asalu danaa ñaan allah yàlla bihi ci darajaam suma bihim topp ci seen daraja maxfiratan njéggal tajuruni kook dana ma ñoddi li qurbihim jëm ci seenu jege wa an yasidani ak mu dolli ma bihi ci daraja yonante bi wa bihimoo ak ci seen daraja ilman xam-xam yaquduni bopp dana ma wommat ilaa xubbihimoo jëm ci seenu sopp maa ngi delluy ñaan yàlla nag ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax ya yàlla dolli ma njéggal goo xam ne day tax ma gën di jege yonante bi di gën ci jege gaayam yooyee di ñaan yàlla it ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yooyee mu di ma dolli rek xam-xam boo xam ne damay wommat jëme ma ci may gën a sopp yonante bi di gën a sopp gaayam yooyee wa an yakkoona ak bu nekkee an nadmu way wa wasilatan di jottalikukaay lii ñeel ma walil muridiina ak ñeel taalibe yi ilal fadilati jëm ci ngëneel wa an yakkoona ak mu nekk xaawiyan di aji làq lil barakati ñeel barke wa an yakkoona ak mu nekk waaqiyan di aji fekk lil mahlukati ñeel alkande wa an yakkoona ak mu nekk shaafiyan di aji saafara liddaa yi ñeel jëpp jàngoro wa an yakkoona ak mu nekk daafiha shaqaay di aji jiñ gépp texee di wa an yakkoona ak mu nekk sababal wusooli di sababas àgg lanaa ñeel nu maxan mboole sunu lillaahi jëm ci yàlla wali rasooli ak jëm ci yonante ba wa an yakkoona ak mu nekk jaaliban di aji ñoddee lil jannati jëme àjjana lil janna wa an yakkoona ak mu nekk junnatan di pakk maanaam di kaaraange di luy fekk xan xadaabin walis mbugal wa an yakkoona ak mu nekk sababas saxaadati di sababas texe wal xilmi ak xam-xam wal xamali ak jëfe wal xibaadati akuk jaamu yàlla wa an yajurana ak mu ñoddinu li xusnil xaatimati jëm ci rafetuk mucc bi jaahi waalidil batooli ci darajay waajuru batool fatimata te mooy fatima al batool mooy ku dogu beddiku beru di jaamu yàlla bi fatima di des ci téere bi nag lépp da cee ñaan rek lim bëgg yàlla defal ko ko ci téere bi mook bokki taalibe yi lim njëkk wax mooy maa ngi dollee ñaan yàlla ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax yooyee mu defal nu téere bi maa ngi mboolem taalibe yi muy téere bu nuy yóbbu ban àgg ji lépp luy mbaax ak ngëneel yàlla def itam téere bi mu ëmb lépp luy barke te dinu fegal lépp luy xeetu alkande doon téere boo xam ne day saafara mboolem xeeti jàngoro yi tey dàq lépp luy xeetu ñàkk a texe doon téere boo xam ne dañuy àggale ci yàlla ak yonante bi doon téere boo xam ne day dox suñ digganteeg sawara womat nu nag ban dugg àjjana ci gàttal daal téere bii nanu ci yàlla maye faw lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ak jaamu yàlla gëm gën a taamu gën koo nangu lu daal di say jaari nag am mucc ga gën a rafet texe ga gën a mat ci darajay waajuru fatimata mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu far nag julli ci yonante bi jeexale ko téere bi ne salla yal na dolli tedd nga al ilahu buur bi malikul arbaabi kay aji moom buur ya alayhi yal na dollee nekk ci moom wal ali ak ñoñ ña mahas sihaabi ànd ak saxaaba ya maadaama li fekk sax na du taxal luqin boroomuk jikkoo bil adda bi ci teggiin yanaalu di am
xayra matlabin ngën ji càkkutéef fi daari ni ci yaari kër ya wastaw tanat ak li feeg dëkkee na anwaaru dil jalaali leeri boroom màgg ga xulooba ahli sabri xoli ñooñ muñ wal kamaali akuk mat yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur moom ñay tuddoo ay buur yàlla na dollee saxal teraanga ci yonante bi ak mbokkam yaak sahabaam ya li fekk nga xam ne ku am teggiin ma ngay am lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira ak it li fekk nga xam ne ñanangoo muñ ba nekk ay jaami yàlla yu mat sëkk leer yàlla ngay dëkkee seeni xol li fekk looloo ngi am yàlla na yàlla saxal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya téere bi foofu la yem nu seetlu ne ñaari yoon tudd na al imaamu aliyu teg ca karramallahu wajha mel ne am na ñu wax karrama yàlla na doole teral allahu yàlla wajhahoo kanamam ñu wax ne li tax ñu jagleel ko karramallahu wajha mooy dafa mësta sujjóotal xiram benn yoon waaye daa mel ne am na ñu mel ne moom mësuñoo sujjóotal xiram di taxul ñu leen di waxal karramallahu wajha dañ ko doon yeesalaat yeesal bu mujj bi nag dafa gën a yaatu njàng mu njëkk ma ca bu jëkk ñeenteelu kaset feesutoon fii mu nekk nag weesu na juróom ba dugg ci juróom benneel ku ci yoroon yenn rek te yittewoo yu yees yi mën naa andi yam yoroon rek su fekkee màggatut ñu defal ko daañu ko mën a mottalil la mu manqué wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin حبيبك الذي